votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaar di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba su mboom dool ko fa yàggal te dolli ak wéram ba naal yi mu naa liggéeyal Serigne bi ci toolu l'islam mu yàggale ko ba naal yeneen noonu ngay ñaanalee seen di faal mi fi nekkal maam Cheikh Ibra su mboom dool ko fa yàggal moom ak njabootu mboolem njabootu maam Cheikh Ibra gi di ñaanal suñu Serigne suñu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Cheikh Lo borom dina baax mu dëkk ñaanal su mboom dool ko fa yàggal ba lim naa liggéeyal maamam mu yeggale ko di siyaare bu baax Cheikh Mouhamadou Lo mi nga xamante ne moo fi nekkal Serigne Touba fii ci dëkk bi su mboom gën ko fi yàggal moom it noonu lañ koy ñaanalee suñu bàyyi Serigne Alassane Mbaye ak imam ratib dëkk bi di nuyu bu baax sëñ Baara mi nga xamante ne mooy directeur général u Ngekokh TV moom dañ koy ñaanal bu baax ndax waxtu wu ne bu ñu sàkkoo yaatal émission dina baax ak mbokki jànk xasida yi ak tuddkati yàlla yi mu yombalal ñu ko moom dañ koy ñaanal su borom gën koo dëgëral ba yokk ko ba Ngekokh TV dem ba gën a yaatu kon ñoo ngi nuyu bu baax suñu naataangoo yi nga xamante ne ñoom lañ dalal tey ci émission dina baax muy Serigne Khadim Gueye xasida dëgg yàlla moom it muy sunu xarit di sunu génn wàll mu jigéen ñu lool waaye nag di ku yëngu ci xasida yi te mën ko lool moom it mel ni tey moom lañ dalal mu ànd ak sunu jëwriñ Serigne Salihu Diagne ak Cheikh Ibrahima Diallo moom it kon dañ koy dalal rek nuyu ko jox ko kàddu gi mu nuyoo moom it sëñ Khadim Gueye bi ñoo ngi lay nuyu. yàlla fay sëñ Baylo asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu ñu ngi ziare mbokki taalibe yi di jiite nuyu Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Bachir mi fi nekkal Serigne Touba yàlla sunu borom yàlla ko fi ànd ko wér. naka noonu lañ koy ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda sunu borom yàlla ko fi lool te man ko wér. di ziare mboolem waa dëkk bi yëpp di leen ñaanal jàmm. di nuyu sëñ Baylo mi nga xam ne it moo ñu dalal tey ci émission bi nga xam ne mooy dina baax. di ziare directeur Ngekokh TV Serigne Mamadou Amine Bara Sarr di ko ñaanal suñu borom mu yàlla ko fi lool te ànd ko wér. di jëm Serigne bi. kon sëñ Khadim bu defee dañuy jublu ci njàngum xasida rek ndax ku xam sëñ Khadim Gueye moom xam ko xasida yi kon dañ lay wax moom nooy bee émission bi rek ci xasida yi bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يا الله يا حفيظ يا سر أمري يا فايخ الخلق مهل بالخهر يا الله يا حفيظ يا سر أمري يا فايخ الخلق مهل بالخهر نفسي وديني ثم أهلي والولاد ومسكن لك ودينة العباد وكذا دنيا يما أخرى ففيما نسر في الرزايا وزر عذاب النار عن جملة من بيتعلم من أبناء السمن وجملة الإخوان من أخاربي في الدين أو في الدين والأجانب فليكن إسرا ودربا يا سمار تولني ولا تكني الأغاد
ورحم جميع المسلمين أبدا وصليا وسلما نصر مدى على محمد وسيلة لك ولي حفظ الختام إنك والتذري في الصلاة للصحابة عنادي وهب لي الإجابة barke borom Tuuba. waaw bu ko defee de moom la dégg na si Xaadim ni mu tàmbalee émission bi ci njàngum xasida mi ci Matlabul Fawzayni mu mel ne suñu xel day gën a dal bu baax ndax ku ne xam ne ni sëriñ bi moom dëkkam bee mu gën a fonk maanaam xasida Matlabul Fawzayni la ko aaree kon bu ñëwee tey mu ubbee émission bi xasida Matlabul Fawzayni suñu xel day gën a dal kon bu ko defee moom dañ koy bàyyi mu gën a yaatal ci njàngum aw mi ginnaaw dañoo ànd ak suñuy jëwriñ jànkat xasida ngir ñu jàppale ko ci njàngum awu mi ndax ku xam suñu Xaadim Gueye xam ko ci rajas ak ku xam suñu Xaadim Gueye xam ko ci njàngum aw waaw nag léegi kon dañ koy bàyyi rek mu gën a xuus ci njàngum awu mi bu noppee nag ñu gën a waxtaanee jaar-jaaram ci xasida yi ak jaar-jaaram ci yoon wi bu defee ñu bàyyi la nga tax bismillah كل بيزارة لغريدا دون سوق إن سرسارة عمدي وسوق لبام كل بيزارة لغريدا دون سوق إن سرسارة عمدي وسوق لمن بيزارة لا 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 لغريدا نسوق عند سرسارة حمدي وسوق لمن كل بيسارة رهوردا نسوق عند سرسارة حمدي وسوق لمن بيسارة لا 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 رهوردا نسوق عند سرسارة حمدي وسوق لمن كل بيسارة رهوردا دون سوق إن سرسارة له سنائر ورد بلا واسخة لا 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 قد لي من بني ديمان أنجارا حمدي وسوق لمن كل بيسارة رهوردا دون سوق إن سرسارة له سنائر ورد بلا واسخة لا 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 قد لي من بني ديمان أنصارا حمدي وسوق لمن كل بيسارة رهوردا دون سوق إن سرسارة له سنائر واني بلا واسخة لا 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 قد لي من بني ديمان أنصارا حمدي وسوق لمن كل بيسارة رهوردا دون سوق إن سرسارة إن الذين جاجف بمبا قد أسد جاجف بمبا يراتي فرخو أوزارا إن الذين إلى سرسارا قصدوا زيارة فرخو دارين أوزارا إن الذين جاجف بمبا قد أسد جاجف بمبا يراتي فرخو دارين لا إله إلا الله إلا الذين إلى سرسارا قصدوا زيارة فرخو دارين أوزارا إن الذين جاجف بمبا قد جاجف بمبا يراتي فرخو أوزارا إن الذين إلى سرسارا قصدوا زيارة فرخو
فرح دارين أوزارا زيارتي فرح دارين أوزارا زيارتي فرح دارين أوزارا زيارتي فرح دارين أوزارا زيارتي فرح دارين أوزارا waaw góor suñu xaadim mel ni njàng mi am na solo lool ñaan suñu borom gën laa kàttanal gën laa dooleel ba li nga bëgg ci xaside yi yéene yi nga am ci xaside yi suñu borom gën laa kàttanal ba fa ñuy dégg jàngkat yépp ñu dégg la fa baa ngi dégg la fa kayo foofa ndax place yi jàngkat yi toog yépp suñu Tuubaa ko moom tam mu lam fa teg kon maanaam place yi jàngkat yi toog maanaam suñu Tuubaa yàlla na teg ci place yu gën a kawe yooya ndax place yépp sëriñ bee fay tege ndax ñun xam nañ la bu baax te jege nañ la xam nañ sag bëgg ci xaside yi moom xanaa kay kéem daan la moom day ñëw rek ci maanaam sëñ xaadim ak xaside yi ak sëñ xaadim ak waa dëkk bi ndax ku ne xam na ne sëñ xaadim moom waa xombal la waaye maanaam loolu sax maanaam ñu koy koo jegewul dëgg mën nga koo bañ a xam ngir maanaam lépp lu ñuy yëngu ci dëkk bi ci lu jëm ci yoon lislaam rek sëñ xaadim mu nga ca biir léegi day ñëw sëñ xaadim ak njàngum xaside kañ la ci door ak nu mu ciy taxawee waaw foofu la ñu dooree. jërëjëf Serigne Baylo ñu ngi ziar bu baax di sant rek di rafetlu bu baax ci question bi nga xam ne moom nga ñu posé. mooy jàngum xaside mi. ku nekk xam na ne ñun du ñëwaat campement. ñi dëkk fële ci xombal. côté Toubatoul dëkk bu ñuy wax Njéefun Kër Makoddu. waaye yàlla fa dogal 2003 la ñu ñëw fii campement. ñëw fii di jàng si métier. suñu borom dogal it ñu boole ko ak njàngum xaside mi. ba suñu borom dogal suñu métier bënn na ñu boole ko ak njàng mi njàngu xasida mi rek ñu ngi ci commencé 2007 2008 laata loolu nag bi nekkee suñu dëkk ñi ngi nekkoon benn daare bu ñuy wax Makarima Axlaaq bu sëñ Abdou Karim Mbàkke ba léegi ñu ngi ci yàlla dogal ñu nekkoon fa nag doon zikkar ci wàllum zikkar lan doon yëngu boobu yàlla dogal bi ñu ñëwee fii ci Kàmmaa nag di ànd ak daayira bu ñuy wax daayira Mawaahibul Xuduus ñu ngi leen di ñaanal baax suñu borom dool leen a taxawal jaare jëwriñ ji Serigne Mourtada Lo ak Serigne Saliou Diagne mi nga xam ne moom la taftal ci moom moom àndal nii muy suñu jëwriñ ginnaaw bi siyaare Serigne Ibrahima Diallo bi ñëwee daayira bi di ànd ak ñoom ci kuréel gi yàlla suñu borom dogal it ñuy koy boole ak rajas mi di jéem ba defe naa 2008 2010 jàpp 2011 daayira bu ñuy wax daayira jëf jël moo njëkk a taxawal programme jox ñu ci programme ne dafa bëgg ñu jàngal ko ñu doon ci ànd ak gars yi muy suñu premier programme boo xam ne ñu ngi ko doon jàng fii ci dëkk bi kon mën na suñu jàngum xas daal ñu ngi ko commencé 2008 jàpp 2009 2010 daal incha allah. isaan sëñ Xaadim kàddu yi am na solo waaw loolu de moom tawfeex la na sëriñ bi gën koo yokk gën laa diggalal ndax moom ku ne xam na ni maanaam jóge ci dëkk rek jógee sa maanaam sa makkaan dem ci beneen makkaan ngir sàkku métier rek maanaam ay coono la maanaam boo ci nekk boolee mën a jaayante njàngum xasida mi loolu moom yitte la kon yitte jooju nga am ci xasida yi ba taxaw ci taxawaay booba la sëriñ bi gën la see kartanal moom bu dee si quartier moom noonu nga ko waxee ñun xam nañ ko dara ndax dañuy ànd ci tur yàlla dañuy ànd si njàngum aw mi alors moom dama koy wax ni man moom maa gën a maanaam kii ci jàngkat yi ndax jàngkat yëpp samay xarit lañ te ni ñu tuddee yàlla noonu la ñuy àndee jàngkat xaside yi di ànd ak maanaam tuddkat yàlla yi daal di Samfal bi di ànd ak Baye Fall yi nga xam ne ñoo nekk dëkk bi di jàng njàngum xiin te ñooñu ñëpp daanaka kuñ ci ànd ak yow si jotaay rek man na dañuy ànd ak yow njàng ma te kon loolu maam ndimbalal sëriñ bi la waaye du kii yow it maam mën na ni ci wàllu woowu nga féete sëriñ Salif mi sëñ Ibrahima ci wàllu woowu lañu féete doonte ay jàngkat xasida lañu waaye tur yàlla bi maanaam foo ko yëkkatee tamit ñoom da nga leen gis kon loolu maanaam passeef la kon ñu ngi koy gën a ñaanal baax su borom gën laa kàttanal kon men dañuy xusaat si njàng mi door a yeewi jotaay bi bisimilah. malaktu bi rabbil muxjilal mawji wal yami bi mari lazi ansasal fulki kal xami marami waajati li rabbi tawajjahat bi amdi wa sukri wa wali kaana bil sukmi
مرادي كوني عبد ربي خديم من أقاتبه بسجن والوبس غزمي مزاياك يا كل لدى الكل خجلت ولكنها جلاني صغري والنصم مقامات غير الخلق مقامات غير الخلق مقامات خير الخلق أنا خير ربي مخيابة الفتخر عن سورة النجم محمد المختار لا خلق مثله عليه السلام من له الأمر كالحكم محمد المعروف في ماع ومانع وبالغس مصوم مزون عن الوسم مجيب مجاب مرتدا مغلق إداء مبي ومغوص إلى الغرب والعجم مضيء جلانا دجنا معلل مليء ومصوم من الناس والوهم مدينة علم مرتجا ملة لنا جريء ومنج من سنوب ومن سلم مع اللوانيب نبي كل فاسد وسرت بعبدا خديما بلا خم من الله رب الأرض أقي صلاته بتسليم عيل مصطفى المخجل اليمي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين رب العالمين يا سرجلال يا منتهى خير والي أجيبها يا المصطفى يا سرجلال يا منتهى يا خير والي أجدها المصطفى صلي وسلم على المكلم والدرية وسلويها بنا تبايا سر إرادة يا سر إفادة محمد رسول الله خلص سعادة خلص سعادة لبيتنا المنتبه كني اغتداء
سدن اعتداء سدنا بها تباسا في اتفاق بلا جفايا تيم قاسا فياسر وجودي كل بجود واجعل وجود واجعل وجود فوق الردايا أمل الوداد للمراد سبابا أفدا بالله كرائي أقول الوداد خذ للمراد يا من أفدا بلا جراي مصطفى أبن البرور مدو مصطفى الخروم مدو مصطفى سرور كل رائي أقول برورا خني خرورا عبدا سرورا لكل راي مصطفى وسكر خلاب مدو مصطفى الكلام مدو مصطفى ملامي ولم ترائي وذكر خلامي وأمل كلامي كلامي بلا ملامي ولم تراي مصطفى ساد اللسان مدو مصطفى الجنان مدو مصطفى الأماني والسلبرائي لساني نور جناني صافي الأمان واسي براي مصطفى سغسات دايرة مدو مصطفى سغسات دايرة مدو مصطفى سغسات دايرة مدو مصطفى يقوت ميرة والتها في جورا ولمن يرائي ساسات دايرة لخوت ميرا فلتا في جورا لمن يرى مصطفى أنقذ خيال مدو مصطفى دلالي مدو مصطفى على لي قلل سرائي أنغي سيالي من دلالي وبالعلال خلي سرالي مصطفى قني غتابا مدو مصطفى الكتاب مدو مصطفى المتابا ويا سترائي إني خطابا خذ للكتابا وقبل المتابا يا ساسراي مصطفى يا خير رب مدو مصطفى المرب مدو مصطفى قلبي بغد ابتدائي يا خير ربي خير المرابي ربي طيبت قلبي بعد ابتدائي مصطفى صلي وسلم امين بابا على المتابع يلا نانغو ñaan yëpp امين بالانتهائي صلي وسلم على المتمم وكل ياسين بلا انتهاء وكل ياسين امين بابا بالانتهائي وكل ياسين بلا انتهاء وكل ياسين بالانتهاء وكل ياسين بلا انتهاء njàng mi neex na loolu dëgg yàlla dégg mooy bi nga xam ni loolu jàng démb la dëgg yàlla Mawaarijul Xuruuf yi wér na kon ñu ñaan sëñ bi gën laa kàttanal mel ni ñu ngi ci cappaandalu émission bi wala yooyu ñu ngi fekk suñu jëriñ si Saliou Diagne nga xam ne moom suñu jëriñ la moom it ci suñu mbokku jàng xasida ak sëñ Ibrahima Diallo moom it di jàng xasida moom it di dëgg yàlla ku bëgg xasida yi ku bëgg sëriñ bi moom it bu ma dañuy jox sëñ Saliou kàddu gi rek sëñ Saliou Diagne moom it moom ay
kàddu yi seere yu mu amal ci diggante ba sëñ Xaadim ak taxawaayam ci liggéey bi ba defee dañuy wéy la lool rek bismillah sëñ Saaliw. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillah barki sëñ Touba. lépp lu ñu am yàlla na am sëñ Touba. lépp lu ñu ñàkk yàlla na am sëñ Touba. di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ko ak sëriñ Hamdi Modou Mbène Fall. di siyaar Cheikh Mamadou Lamine Baax di siyaar Baye Lo. sunu waa ji ñëwaat nag muy sëriñ Xaadim. wax dëgg yàlla wax ci moom dinañu jafe. ndax danoo bokk lépp. ndax li ñu bokk dañ ko mënta seddoo. muy jëmm ju baax nag muy ni nga ko waxee ci pastéefam ci xaside yi. ku nekk xam na ko ndax jàpp naa ne noonu mu ko waxee. mel na ne lu romb 2011 jëm ba 2008 ci la ñu xamante ma ak moom. waaye boobaak léegi wax dëgg yàlla dara ñaawul. kon suñu Xaadim dañ koy ñaanal fan bu daan te it ni nga waxee ne noonu ngay jataayoo ak jànkati xasida yi ak sikarulkat yi ak tuddukati yàlla yëpp. ñiy sikar xii na yëpp suñu Xaadim bi boo demoon ak Ibou Diallo di ko laaj da ngay jàpp ni Ibou Diallo la gën a jaxasoon. boo toogee man da ngay jàpp ni suñu Xaadim man la gën a jaxasoon. suñu Xaadim moom ku nekk xam na ne maanaam ak yaatalam ak oyofam wallahi asim dañuy am programme buñ ko yëgal dañuy dem ba jekk woo ko day dagg ay yitteem ñëw loolu bëgg moo koy wane waaw suñu Xaadim moom ku nekk xam na yitteem tey ni nga ko waxee maanaam jóge ci dëkk ñëw ci dëkk saxal fi lu mel ni dafa xaw a jafe ndax mënoon naa yem ci tool yi rek tey boobaa sikkuwul ndax dafay ñëw di wut àddiyee ak njël waaye da ko booleeg liggéeyu sëñ Tuubaa bi ndax daayira bu mu bokk jàpp naa ne bokk naa ca tey li nga wax fu ñuy liggéey lislaam boo fa demee da nga fa gis suñu Xaadim kon ku baax rek moo mën la su diggante moom li ci nekk lépp mën ñu ko wax ndax yow xam nga ci dara ndax mën naa ne sunu rakk nga waaye nag jataay na jataay yu bare bare kon jërul di guddal ndax li ñu bëgg a wax lépp suñu Xaadim xam na ko waaw dara ñaawul te kanam la jëm ni mu ma jàppee jànkati xis di yëpp noonu la leen jàppe suñu Xaadim mën naa ne daayiri boo dem fekk nga fa suñu Xaadim waaw ku baax nag mooy bëgg lu baax kon wax dëgg yàlla ñoo ngi koy ñaanal fa nu gudd yàlla na gënaw yoon barki sëñ Tuubaa yàlla na gënaw yoon amiin yow sëñ Saaliw yow nga gën a yàgg lool barki maam Cheikh Ibra ndax magum taal bi nga waaye mag mu woyof nga ndax waxtu wu ne ñun ñi nga xam ne say rek lañ pare nekk ci yoon yi yaa ngi ñuy conseillé dañu woo téléphone dañu vocal dañuy soññee te loolu rek ab soññee la te yaa ñu mag si yoon yi waaye delluwoo ginnaaw benn yoon waxtu wu ne yaa ngi ñuy gën a soññi dañu yokk passif kon dañuy jël kàddu gi rek moom daa koy jébal sunu jëriñ sëñ Ibrahima Diallo moom jànkatu xasida bismillah sëñ Ibrahima auzu billahi mina seytaani rajim xamitu man yaxsami min dara min kulli seytaan wa jinne basar barkeb Serigne Saliou dañuy sant yàlla bu baax di judduwaat ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di doole ñaan bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom gën ko fee yàggal loolu te wéral ko ak suñu am di mbend ak suñu Mouhamadou Lo ñëpp rek di siyaare bu baax a baax comme ni ko Serigne Saliou waxee rek wax sa mbaaxoo waaye wàññiwul sa mbaax dara da ko yokk rek ñu nuyuwaat bu baax a baax sëñ Saliou mi nga xamante ne moo yëkkati kàddu sànq ak Serigne Baye Lo macha allah zikrullah ak sëñ Xaadim mi nga xamante tamit ci ginnaaw la ñuy topp moom la ñuy invité ci émission bi xamante tamit émission bi neex na lool ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax lii moom mbégte la rek di siyaare bu baax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara macha allah di taalibe Serigne Saliou bëgg lu baax lool jàmbaare lool ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal yëpp wax dëgg yàlla sëñ Xaadim moom wax ci moom nekkul yomb comme ni ko Serigne Saliou waxee rek ndax moom wax dëgg yàlla ku ko xam ne xam ci xasida lay dox kon sëñ Xaadim ñu ngi lay ñaan bu baax suñu borom yokkaloo bu baax defal la tawféex comme ni ko Serigne Baye Lo waxee rek yaa ngi ci de waaye Serigne bi dina la gën a doole tawféex ndax comme place yi ñuy wax rek yëpp rek mérité wu nga ko ndax wax dëgg yàlla yaa ngi si bopp bi ñu ngi lay ñaan daal yàlla defal la tawféex ak sutura suñu xol daa sedd ndax suñu mag yi bu ñu toogee ñoom duñu mën a wax ndax dañuy lott saa wax dëgg yàlla suñu xol moo sedd rek ñu ngi lay ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa daal suñu borom yokkuloo baax defal la tawféex jërë ngeen jëf sëñ Ibrahima yow it suñu borom gën laa kàttanal ci xasida yi ndax ku bëgg xasida yi nga ku bëgg sëriñ bi nga waaw ku bëgg tamit jàngkat yi la ndax moom li gën a defee mooy jàngkat bu bëgg moroom jàngkatam te damay wax ni liggéeyal bi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa bu dee dëgg la maanaam ku nekk da nga war a jàppee sa morom ni sa bopp te maanaam sëñ Ibrahima mii loolu dama koy seere si jëmmam ndax waxtu wu ne bu jàngkat yi jàng moom day fàtte boppam tey joxe na cër joxe cër gu toll nii fu nu mën a dajee moom bu xoolee xam ne waxtu bi dafa gàtt moom day njëkk a jégalu moom loolu moom ab cëram la da koo joxe kon ñoo ngi koy gën a ñaanal moom su boobaa gën ko kàttanal ci xasida yi takku mën a jàng la waaye teewul dafa joxe cër ndax joxe cër taxut a ñàkkub cër kon moom ñu ngi ko gën a ñaanal su boobaa gën koo kàttanal ko bu ko defee seen xaalis day ñëwaat ci mu gëntalu jotaay bi rek
ndax dañoo bëgg ba maam jaara yi daal nga bañ ko même bu dee juróomi minute la ñu tëjee ko jotaay bi maam jaara bu noppee ñu door a wàcc suñu kàddu bismillah. bu sa bali borom Poroxaan kenn du mel ni maam jaara. bu sa bali borom Poroxaan kenn du mel ni maam jaara. soxna jaara maam jaara. soxna jaara jaara jaara. soxna jaara maam jaara kenn du mel ni maam jaara. soxna jaara maam jaara. soxna jaara maam jaara. soxna seedi maam jaara kenn du mel ni maam jaara. sa julli te jaamul ba mu julli te werdul doora xëy sangam tuubal dal di lay lay la la mas la julli te jaamul ba mu julli te werdul doora xëy sangam tuubal dal di war garam jaara nuy ji ay dëkk lay lay la la ji jakki lay lay la la soxna Anta Njaay mbokkum taala lay lay la la wa di ji ay dëkkandoo ñi di jakki jigéen Anta Njaay mbokkum taala Anta mama mani loolo waral borom lay lay la la rakiba lay lay la la jam sayir la jam baatin moo waral lay lay la la moo waral borom gaawaan di rakiba mbay jam sayir la jam baatin moo waral mu dem jaara dongo yaa ko daan rootal seen gënal ga muy niital Sawru Faal Sëriñ Tuuba ko jafal ba muy jaara dongo yaa ko daan rootal seen gënal ga muy niital Sawru Faal Sëriñ Tuuba ko jafal ba muy niital Sawru Faal Sëriñ ana bay faali bay faali yemulen Sawru Faal Sëriñ Tuuba ko jafal ba muy niital Sawru Faal Sëriñ Tuuba ko jafal lay lay la la Sawru Faal Sëriñ Tuuba ko jafal ba muy leeral xewalu Baay Sal Mbàkke fu way demit ma nga fa xewalu Baay Sal Mbàkke fu way demit ma nga fa o taxaw mu fekk fara jagalam jëmin mu jiitu waaw xewalu Baay Sal Mbàkke fu way demit ma nga fa foo taxaw mu fekk la fa foo demit mu jiitu la fa teel a xëy da ko mayewul xel mu neex da ko mayewul teel a xëy da ko mayewul xel mu neex da ko mayewul Seexi Saali woo ñu ci boole te mooy borom jamono teel a xëy da ko mayewul xel mu neex da ko mayewul Seexi Saali woo ñu ci boole te mooy borom jamono ñun de Mbàkke moo ñu ci boole te mooy borom jamono ñun de Mbàkke moo ñu ci boole te mooy borom jamono ñun de Mbàkke moo ñu ci boole te mooy borom jamono ñun de Mbàkke moo ñu ci boole te mooy borom jamono lim defal Sëriñ Béthio teewu koy borom jamono lim defal Sëriñ waaw waaw teewu koy borom jamono lim defal Sëriñ teewu koy borom jamono naaru Maam Bambi agay dagg na kuy borom jamono lim defal Sëriñ Béthio teewu koy borom jamono naaru Maam Bambi mani Seex Béthio ne ko may li mu am naaru Maam Bambi agay murit na kuy borom jamono naaru Maam Bambi mani Seex Béthio ne ko may li mu am naaru Maam Bambi agay murit na kuy borom jamono naaru Maam Bambi mani Seex Béthio ne ko may li mu am naaru Maam Bambi agay murit na kuy borom jamono naaru Maam Bambi mani Seex Béthio ne ko may li mu am naaru Maam Bambi caam xam na kuy borom jamono naaru Maam Bambi caam xam na kuy borom jamono la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha Baye Serigne Assane Fall Baye Cheikh Mortala Fall Jey Sara Fall illallah yaram la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah yaram la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah yàlla ñoo ngi ñaan waaw dellu ñaan yàlla ñaan yëpp nangoo yàlla ñoo ñaan dellu ñaan yàlla ñaan yëpp nangoo amiin barke maam Cheikh Ibra dëgg yàlla sëñ Xaadim bëgg nañ bu baax dëgg yàlla njàng mi moom fi nga ko tàmbalee ci maam Jaara ba Sëriñ Saalihu ba ci tur yàlla wi ndax Sëriñ Tuubaa moo ne amma dawaamu zikru fa huwa akbaru min kulli maa kaana murid yuksiru ne fa murid di nekk lu muy wax la ca gën mooy wax laa ilaaha illallaah kon ñoo ngi bëgg bu baax bi nga tàmbalee émission bi ci Matlabul Fawzayni tëjee ko ci tur yàlla wi kon ñoo ngi ñaanal bu baax suñu borom gën laa yokk gën laa kawel ci barkeb xasida yi ci barkeb tur yàlla wi
dëgg yàlla yow moom da ngay sunu waaye te loolu démb la du tey dëgg yàlla loolu démb la ndax daanañ ànd ci programme yu xam ne daana ginnaawee lool waaw mu am ay jafe-jafe waaye du téye lépp ñu xam ne liggéeyal sëriñ bi la kon dañ lay ñaanal maam li nga yéene ci xasida yi ak li nga yéene ci liggéeyal sëriñ Touba su boom cardinal la ba nga dégee ci ngërëmal sëriñ bi mel ne loolu rek moo ci am solo kon dañuy yeewi foofu suñu jotaay di ñaanal suñu yaakaar tey ak ëllëg sëriñ Cheikh Lo borom dina baax suñu borom gën ko fee yàggal di ñaanal bu baax ñi nga xamante ni ñooy seetaan Ngexo TV ñu leen ñaanal baax suñu borom may leen ñoom it ñu gën a topp émission bi ndax mu mel ni ak am doore la waaye maanaam bëgg nañ tuddukati yàlla yi nekk ci biir dëkk bi yëpp ak biti dëkk bi ak jàngkati xaside yi nekk ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi ak taggkati yonte bi yi nekk ba ci yeneen tarixa yi bëgg nañ leen dalal fii ndax dina baax moom bàyyiwul dara waaw dina baax moom lu baax lislaama ko moom kon suy xaar mi da jox nga wax sa kàddu gu mujj rek sëñ Saliou daan ñu ñaanal ñu yeewee ko bismillah. jërëjëf Serigne Baylo ñi ngi siyaaraat bu baax di santaat bu wér directeur bi Serigne Bara Sarr ñu koy siyaar bu baax ràññee nañ ko loolu xam naa sunu ràññeet diggante mu xaw ki waaye moom ràññee nañ ko bu baax baax ndax yàgg nañ koo xam ci yëngu yi di ko ñaanal bu baax kër gi yàlla suñu borom barkeel ko yokk ko ba mu kawe ba àdduna yëpp di ko gis ci barkeb Serigne Saliou di sant sunu jëwriñ ji ñu àndal muy Serigne Saliou Diagne muy ko oyof ku baax koo xam ne wax dëgg yàlla suñu diggante moom mënuñu ko wax ndax yàgg nañ suñu mag la mais boo ñu fekkee da nga naan ay morom lañ te leer na ma ne li ma magee bari na sama magi mag lay maaseel waaye sëñ Touba moom lañ bokk mënuñu koo séddoo moo tax ñu ñëpp ay morom lañ sëñ Ibrahima Diallo mii noonu la di suñu rakk wax dëgg yàlla di ko baax yàlla xam ne émission bi ñoom ñëpp bi ma leen koy yëgal daanaka diggante bu gàtt la waaye ñoom da bàyyi seen yitte ñëw kon ñu ngi leen di ñaanal baax suñu borom fayal ñu leen sëñ Baylo nag moom suñu diggante mënuñu ko wax ndax yàgg nañ fu ne dugg nañ fa moto bi defe naa ne taal naa ko ñëw fu nekk joor gi dugg nañ fu nekk daj fi lu ne mais nag lépp sant yàlla la kon ñi ngi ñaan daal yàlla suñu borom barkeel kër gi émission bi suñu borom def ko muy émission boo xam ne buy sax la buy gën a yokk la saa su nekk ñi ngi sant foofu wax di wàcce suñu kàddu foofu di ñaan suñu borom mu defal nu saxaadatu daare ni barkeem nooru daare ni kon dañuy wàcc foofu émission bi maanaam di woo mbokki jullit yi nekk Ngexo yëpp ci benn fanu safar bi mel na nañ ko amalee woon daaw lañ koy amalee tur yàlla bi day tàmbalee fële ca Touba Elton jëm fële ca Touba mag koñ baxal kon ñu ko defee woon daaw xam ne ci kaw tali bi lañ koy jël mbokki góor yàlla yëpp ñu àndoo tudd yàlla tàmbali li Serigne Touba cant gi mu cant boromam ci bisu màggal gi muy benn fanu safar bi comme ni ñu ko defee woon daaw ànd ko Ngexo TV kon nit ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax kon bu defee sëñ Saliou nga defal ñu ñaan rek barke maam Cheikh Ibrahima wasalaam alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Votre chaîne Ngexo TV. Ngexo TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngexo TV indil na len lu bees. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngexo TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngexo TV.